foofee sa Kayaar juróom-ñaari nappkat la parti démocratique sénégalais karimistes yi maanaam ñi nga xam ne ñooy karimistes yi nekk ci biir parti bi seen bëgg-bëgg wala sax la ñuy ñaawlu moo di parti bi na nu ko yoree nee nañ gestion bi dara baaxu si ñoom nag lu ñuy réclamer moo di ñu jële fa ki nga xam ne moom mooy Saliou Dieng te nag ñu xool benn responsable mag daal di koy teg ci parti bi ndax parti bi léthargie bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono ji ay benn ñaar ngay dégg ñuy yëngu ku si mel ni Doudou Wade Mame Diarra Fam ak Wara Wade Sarr sama yaay ji ñoom rek ngay dégg ak Tons Daouda Niang ñooñu rek ngay dégg ci parti bi donc loolu moo tax ñu ne parti bi faw ñu téyewaat ko yëngalaat ko ndax fi ñu jëm ay législatives la cri de cœur bu collectif des gouvernements scolaires bu département bu Dakar wàcc nañu ci mbedd mi ñoom it ñu ngay bëgg la ñu bëgg moo di examen yi nga xam ne yaakaar naa ne léegi ñu yegg si di juin juillet loolu ci boppam ñu daal di koy dàq ndax nag quantum horaire bi impacté na ba noppi loolee la yéenekaay bi génne tey jii ñu ñëw ci direct news hommage d'un fils à son père nee nañu nag doom bu demee ba dara jaal nag bàyyi ça daa mel ni wàcc na de te fu mu nekk nii Macky Sall lu mu def nii bàyyi ba la ko defal di alkaan ma Samba borom jam-jam ya sa gànjul moom waaw ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr El Hadj moo ko mën a wax El Hadj Ahmed Aïdara monsieur le maire ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr donc moom mii la ñu tuddee doom ji nga xam ne moom la ñu am say stade bu Diamniadio stade omnisport bi nee nañu nag président Macky Sall kon nag dara jaal na bàyyam waaye li ma si jaaxal délégation bi est-ce que yeneen ay rakkam dinañ sa bokk est-ce que Sindiély Wadji dana ñëw est-ce que Karim Meïssa Wade dana ñëw ndax Viviane Wade Tata ndax dana ñëw am déet li ci kanam raw liggéey yàggatul dara ngoon la ASP yi nga xam ne dañu leen rajjee woon Mamadou Fofana défendre nga leen fii le député du peuple Birahim ñoom ñëpp défendre nañu leen fii dafa mel ni dugalaat nañu leen donc dañu leen réintégré ñoom ASP yi nga xam ne ñoom ñoo doon grève ba ñu rajjee leen woon dàq leen ci li nga xam ne moom mooy corps bi ñu ñëw ci 24 heures Macky cherche l'atout de choc jamono ji rapprochement la ñuy xool comme président Macky Sall dafay def ay rapprochement yu nga xam ne nii day fexe ba jël waa Yewwi buux leen na le jël ni mu buuxee waa Yewwi buux waa gëm sa bopp di bugaan ñoom ñëpp ñu buux leen teg na le ngir nag tëgg lu nga xam ne nii législative yi ñu dëgmal dana taxaw am taxawaay bu dëgër taxawaayu guy gi wóorul parce que guy gi dañu ko sempi fan yi Reug Reug da koo sempi donc wérul woon kon nag na taxawaayu Balla Gaye wala taxawaayu Tapha Tine donc waa benn bokk taxawaay boobu la ñu bëgg fu mu nekk nii nga ne yow dégg bu la guy gi déggee guy gi daa feebar ci diggante arrêté ci diggante bi waaw Reug Reug da koo sempi daa feebar les AFP donc ñoom ñi ñu rajee woon ñëwaat nañu président Macky Sall fu mu nekk nii de lépp lu nga xam ne Abdou Diouf defoon na ko Léopold Sédar Senghor defoon na ko ak ki nga xam ne moom mooy Mame Abdoulaye Wade ñoom ñëpp jël na seen def googu yëpp teg ne ndax def na lu kenn defagul pour le moment mu di darajaal ki nga xam ne moom mooy président Abdoulaye Wade mi nga xam ne yaakaar naa ne Sénégalais fu mu nekk nag nee nañu namm nañu ko sunu maam ji Rewmi Quotidien Macky honore le PDS qu'il avait donc savamment déconstruit ñëpp xam nañ ne nag moom président Macky Sall bi mu ñëwee defante ndax waa parti démocratique sénégalais ndax boo jëlee Karim Meïssa Wade ne ko ràpp ngeen xaar ba xaaju guddi ngeen waxtaan li ngeen di waxtaan xam naa noonu la demee waaw ndax ñoom Mansour Diop ñi nga xam ne ku si nekk moo ngi taxawoon ci benn coin Birahim Touré nekkoon ci rajo bi naan non kii nu mu tudd El Hadj Ahmed Aïdara taxawal ci corniche bi foofa na del déglu Géejawaay ndax amul kii ndekete yu ndax nañu leen waa ji xam kenn xamul ndax si souterrain la ñu ko jaarale kenn xamul na dafa seey en tout cas yeewu nañ gis ko du bàyyi gars yi dañoo mën a couvrir rek gars yi ñi fi ñu leen jaarale sax xam seen liggéey rek moo tax ñibbisi yomb ko de ku dem na butu ñëpp ñibbisi bi buy ñëw tamit da ngeen di jékki-jékki rek gis Karim Meïssa Wade di yeewu taxaw si buntu këram dëgg la de waaye yow du ko kase na mu demee woon lay ñëwaate bu muy dem tàgguwuñu buy ñëw duñu tàggu loolu moom dafa lee xanaa ñoom seen biir ñu tàggunte ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier bi ñu ñëw ci l'évidence Madické Niang Pape Diop mu mel ni kon jamono ji rapprochement bi ay mën nañ wax transhumance la wala fu mu nekk alliance lay doon ndax nañ ña nga xam moom Madické moom nee na woon bàyyi na moom lépp luy politique je pense que noonu la Pape Diop gis nañu ko te puis xam nañ ne peut-être moom diggante moo góor gi ba tey deret jaa ngi daaw ba léegi donc day gën a yombaat rek rapprochement bi Macky Sall cherche un but pour lan jëm ci inauguration li nga xam ne moom mooy stade bu Omnisport bu Diamniadio ñëpp nag jàpp nañu ne kon nu mu ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ay dóor la rek dóor la ndax bëgg na xëccaat paa bi ngir yokk dooleem ndax
ndax nag législative yi ñu dëgmal ak 2024 yàggatul dara même moom bu sampuwul dina wut ko mu samp te Fofana nee na ka xelam dem mu samp ko du kenn ku dul doom ji nga xam ne non li ma wax sànq de da ngeen koy caaxaane nii rek mais ñaar ñu xonq ni bu ñu dajee ci terrain bi gëm sa bopp ak Karim Meïssa Wade. est-ce que gëm sa bopp n'a pas pris les devants déjà. kan. amul longueur d'avance. waaw est-ce que amul longueur d'avance. Karim Meïssa Wade ak yéen. comment ça. Karim Wade n'a jamais gagné loolu nañ ko njëkk wax ne ko. bureau ku gagné point E mënoo gagné présidentielle. Bougane Gueye Dany n'a pas encore gagné une élection moom en tant que candidat mu jëm ci wàllug local yi gis nañu ko. mais coalition am gagné pour le moment sur le plan des coalition am na ay communes. amul différence y a aucune différence. coalition am na commune. ana ñi ci nekkoon. nga ne ñu ngi fi ba léegi. ana conseiller yi mais tey Karim Wade c'est le parti démocratique sénégalais. quoi qu'on puisse dire moom moo jël troisième ci élection yi. kan. wàllu moo jël troisième. moo jël troisième ci élection yi. waaw gëm sa bopp dem quatrième. waaw c'est bien. waaw donc loolu yëpp mën na ne différence. yàlla baax na nañ ko waxtaanee jubboo seen biir rek amul benn problème muy wàllox ñoom seen ay ca bés bi dafa ñëw ci bés tay ji mu di xew bu mag bi nga xam ne ñëpp jàpp nañu mooy ngénte bi te donc Abdoulaye Wade kon nag chef d'État yi nga xam ne invité nañu leen sportif yi artistes yi ñëpp teew nañu ngir nag gala bu mag ku ci mel ni kon match de gala bi nga xam ne dafa war a am kii di Diouf ak nag Fadiga contre Eto'o ak Drogba donc tey dafa am benn match de gala bu nga xam ne moom la ñu koy ubbee donc gloire yooyu nga xam ne def nañu lu ne jaloore bu nekk ci réew mi donc dañuy football non tey nag événement bi moom. kon ancien gloire yi ñooy football tey. dañuy football tey ñoo koy ubbi. donc ku ci mel ñoom Abdoulaye El Hadj Ousseynou Diouf Fadiga ñoom ñëpp ak ñoom Samuel Eto'o ak nag kii di Drogba dinañ leen fa gis tey le mandat dafa ñëw si li nga xam ne rek moom mooy politique infrastructurelle au Sénégal ñu ne nag neexul ba neex mais président Macky Sall loo ko mënti waxal moo di tàmbali naa am bilan te mu ngay yokk li nga xam ne moom mooy bilan am du palpable daal maanaam loo xam ne mën nañ si teg gët jamono ji mu ngi koy liggéey ci réew mi loolu la yéenekaay bi wax yéenekaay bi ñëw ci ay kaddu yu nga xam ne kii di Vox Populi ay kaddu yi nga xam ne maire Aliou Sall maire woon bu Guédiawaye daf ko yëkkati di daan xaafu moom nag jamono ji xam naa yaakaar naa dafa waroon jëndi glace rek dafa waroon dem ba tëngee jëndi dem dugg Kappa jëndi glace ndax moom li mu wax moo di fu mu nekk nii dootul nangu ku ko jàll baat moom nee na dëkkab dóore fee koy testé mbajum kanam la borom a koy fejal boppam nee na ku ko jàll baat sa Guédiawaye googee dana defanteex moom ay kàddoom la moom Aliou Sall moom mënoon naa jënd glace rek fu dëgg neex yàlla daal di seetal rek fu mu nekk nii xeex bi taluñu ko rapprochement Wade Macky 3e saison bi la ñu nekk nii bu doon film ñu ne ñoo ngi ci 3e saison bi en tout cas seen waxtaan ñëpp fu mu nekk nii dafa mel ni umpatul kenn Kayar chavirement benn gaal moo suux juróom-ñaar ci ay nappkat ñàkk seen bakken loolee nag wax fa dëgg neex yàlla sama mbokki moo li am nañ lu leen metti local yi les plaies locales mu mel ni conseils yi boo seetee ba ci biir wàllum incompétence copinage absentéisme doon na lu nga xam ne ni góom la te faw ñu saafara ko bu ñu bëggee suñu gox yeex goxaan yi daal di nag suqaliku les anomalies maanaam rëq-rëq yi nga xam ne gàllankoor la mën a ne élection non paritaire yi nga xam ne élection yi ak nag parité bi ñu respecté wul ci conseillers yi ci conseils municipaux yi ak départementaux yi loolee nag anomalie la bu nga xam ne nii bëri na ci ay jigéen yu nga xam ne takku nañu taxaw ngir nag loolee ñu daal di koy corriger sa na mu gën a gaawee am na yéenekaay bu ñëw ci Pape Cheikh ba nga xam ne ñoo waxoon góor gi dolli ñu dafa mel ni ñoom dañ leen zappé ci li nga xam ne moom mooy événement bi artiste Sénégal yëpp takku nañu taxaw ngi dem waaye ñoom ñi wéyoon góor gi dolli ñu dafa mel ni kon kenn dolliwu leen ci liste bi ñoom Pape et Cheikh xam naa dañuy bet ñu ñëw foofu di way góor gi dolli ñu te xam nga waa ji pareegul te waa ji xam naa xelam dalagul donc waaw góor gi doyal waaw maam bu délégation maam di dugg ñu naan góor gi doyaluñu góor gi dolli ñu nga gis maam Diarra Fam di yëkkati bay tëlu xam nga loolu du neex président Macky Sall. bu fekk waa ji ko invité doyalul. waaw te waa ji ñu invité moom bu fekkee doyalagul boo nee góor gi dolli day metti les rencontres de Paris dajawoon nañu Paris nee nañu ñii ne Conakry ñii ne waxtaan bi mi ngi dooree sa Masalikul Jinaan en tout cas lu mu ci manti doon de jàpp leen ne maam mii ak doomam ji
ñu bëri nee nañ réeroo ñu de li koy firndeel moo di doo tuddee doom koo xam ne ni da nga bañ jikkoom boo bëggee mu jël juróom-ñaari jikkoom doo ko koo bañ doo ko tuddee sa doom te nag bu demee bu tuddee que lii rek jàppal ne kon am na ci avalam ndax maam xam nga ne moom paaka la kenn du ko jiitu ci li ñuy wax mbartal xaw ma loolu la ñuy wax biñ ko bëggee tuddee AIBD dafa bañ ba lànk tëdd ci suuf donc am na fullaay bu bëgguloon ñu tuddee ko stade bii dara bu ko kenn tuddee te boobaa nag dina jaar fu ñaaw foog nga xam ne nii wax fu dëgg na xel am na fu mu jaaroon gars yi di ko fàttaliku. isolement bu Yewwi en téléchargement Karim Meïssa Wade le grand gagnant dafa mel ni Karim Meïssa Wade bu wàccee de gars yi ba duñ jël waa Yewwi teg leen de côté lu mu ci manti doon yéenekaay bii di Walf Quotidien foofee la génne El Hadj Ahmed Aïdara ana yéenekaay bi si ñëw kii yéenekaay bi ñëw ci El Hadj li mu woote voilà l'info. nee na El Hadj Ahmed Aïdara jamono ji ak yorinam sa Géejawaay lu mu ci woote du lenn lu dul tëddee ñaaxaanaay waaye gestion bu nga xam ne nii waa Géejawaay ku si nekk da nga cay am sa parole da nga cay am sa kàddu waaye da nga cay am sa xalaat gestion bu nga xam ne ni sobre et vertueuse amul benn taf yëngal bu nga xam ne ni dinañ ko bàyyi mu jàll ci li nga xam ne mooy gestion ba sa mairie bu Géejawaay El Hadj gestion sobre vertueuse et inclusive participative donc mooy ku si nekk am nga sa xalaat boo mën a joxe bu fekkee suqali Géejawaay moo la tax a jóg kon nag Yacine. merci moom 7h58. merci beaucoup merci. ñu jox la député du peuple. waaw nañ dem jàll si xibaar yi laata loolu une petite page de pub ba ñu ñëw faram-fàccee li fi yees ànd sekk Birahim Diadji Touré Mame Mbaye Ndiaye Hadj Mansour Mamadou ba suba ak jàmm incha allah. bi juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi tey jii la ñuy dalloo stade bu bees bi ni ñu doon tabax ca Diamniadio noppi na ay turki ñoo ko doon tabax sabab njiitu réew turki mu ngi fii ci Sénégal lu mooy loolu itam am na yeneen juróomi njiitu réew yoo xam ne sàkku nañu fi seen teewaay stade boobee ñuy duppee ki fii nekkoon njiitu réew Sénégal di président Abdoulaye Wade. plateforme solution dajale ay mouvement de soutien yu Karim Wade dénoncé mauvaise gestion ci biir parti démocratique sénégalais mooy li sabab seen néew doole parti bi jamono ji tembe ñu ngi sàkku ñu soppi ñu jiite banqaas yu mag yu parti ba. des na wax itam ci sitting bi nga xam ni agent de santé municipaux yi ñoo ko doon amal fële ci Grand Yoff la ñu doon réclamer mooy seen ay salaire te it nag faw ñu jublu ci ni mu gën a gaawee dàq ñu amal beneen grève ginnaaw toogaalu ñaxtu boobee ñu amaloon. wàllu sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup inauguration stade bi mooy li ciy gën a fes yéen kaay lañu koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bundoo yi faram fàcc gi ak Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé. nañ baral jéego yi defaraat comme ni ñu ko waxee woon stade Senghor gaawal itam Demba Diop mais Demba Diop ni mu mel gàcce la ci Sénégal bi mu daanook léegi ay at yàgg na nag ay bakken rot ci xamuñu ba léegi fan la mujj Iba Mar aussi ni mu mel nga xam ne ak proposition yi fi Pape Diop defoon nga xam ni mun naa nekk sax benn complexe parce que Iba Mar fi mu yem am na beneen suuf bu nekk ci ginnaaw boo xam ne ci la bokk donc mun nañu ko def beneen complexe sportif boo xam ni moom mooy gën a accessible ci waa Dakar mooy gën a ëpp li ñu koy soxla te boo seetee Iba Mar la ñu fa doon def ci ay xeetu sport bari na wàllu athlétisme daana fa am ak yeneen des na espace bu yaatu boo xam ne mun nañu ko gën a exploité waat c'est-à-dire que yooyu di ay avantages yu Sénégal am te exploité wuñu ko loolu mooy problème bi donc ñu ngi am yaakaar ci comme ni ko président waxale boppam ci gémmuñu boppam moo ko waxal boppam ni daal ñu defaat stade Iba Mar Demba Diop ak amitié ñu sàmmante ak ni mu ko waxee le plus rapidement possible comme ni ko Birahim waxee ci am na benn journaliste camerounais bu def seede bu am solo même ci yeneen gan yi nga xam ne ñëw lu ñu def nañu ay seede yu am solo ci ni yëf yi gaawee ak ni ci Sénégal jubloo vraiment boo awee yoonu autoroute à péage bi xool Arena à gauche gis stade bi à droite gis hôtel Radisson ak centre conférence Abdou Diouf nga gis ni mu ngi jël forme loolu lu am solo la ci wàllu développement ci wàllu vision aussi mais c'est-à-dire que il faut li ci mot a fàttaliwaat di mbooleem infrastructure yooyu nga xamante ni bii ñu ngi koy tabax ci Sénégal bu weesoo bijou bi ci Sénégal téye c'est-à-dire dañuy laaj ban rentabilité la ci Sénégal am ci wàllu koom-koom
bu fekkee Fofana daf ma lebal xaalis ma liggéeyloo Birahim alors que ñaar yooyu yëpp man mun naa ko am ci sama biir réew c'est-à-dire mooy foofu la ñuy soxlaa vision xam nga état bu leb xaalis jox beneen entreprise étrangère mu liggéey taxul mu jafe mais li jafe mooy am vision boo xam ni say entreprise yu réew daañu fexee liggéey bu ñu defaree ba noppi itam wàllu exploitation ak wàllu gestion xam nga terre bi explication yi ci Sénégalais yi soxla ba léegi amagul. ci wàllu nu ñu koy exploiter ci wàllu construction bi. te nee nañ dañuy jëndaat yeneen juróom-ñaar. stade bi la même chose li ci nekk xam nga wax naa ko sama benn nattango journaliste démb mënu ko c'est-à-dire que yi nekk ci stade bi stade yi ñuy tabax yépp ci jamono ji loolu moo ci nekk nit osé wul jël 156 milliards def ko ci stade te du am li suñu stade bi am. mënul nekk. loolu bu mu fukk seen bët. mais exploitation bi ak ni ñu koy gérer entretien bi ak maintenance bi. loolooy wax ci. ak ressources yi muy génnewaat parce que 156 milliards kañ la ko stade bi di fay mënu koo fay. ñaataat ñun ñoo koy fay. waa Sénégal ñoo koy fay kon entreprise sénégalais war nañ ci gis seen bopp boo lebee xaalis fongé li mi dem jëlee entrepreneur bu Turquie mu ñëw liggéey ko ñu xoolaat ci wàllu gestion bi comme ni mu amee ci AIBD. loolu itam c'est pas intéressant parce que li muy indi conflit lay indi. gis nañu Abdou Diouf jaay fi Senelec Abdoulaye Wade ñëw kase privatisation ba gis nga li mu coûté Sénégal nationalisé waat ko. gis nga li mu coûté Sénégal par contre président Macky Sall sax bi ñëwee fekk Abdoulaye Wade am ay président Abdoulaye Wade am ay partenariat ak chinois yi comme autoroute yi ak yooyu daf ko bàyyi mu continuer mais ñaata ci 1000 francs lañ jógee comme symbole loolu daanaka musiba la woon léegi mais 800 millions yooyu ñu ci am état bu Sénégal di ci am mais ñaata milliards la autoroute bi di liggéey par an alors que mu mënoon a ñàkk. parce que Sénégal ci boppam moom kese président Macky Sall bu ni woon damay tabax autoroute diggante Dakar ak Thiès directement maintenant fi may jëlee xaalis bi mooy képp ku tabax lu ëpp R+3 ci Dakar R+3. lu yokk ci 3e étage bi chaque année 100 000 francs lay doon. ngay fay ci occupation bi nga def ci kaw jaww ji. képp ku gas immeuble ku tabax immeuble def ko souterrain bi temps lay fay par an xaalis boobu noonu may am ci sama biir réew ci lay tabaxee tali diggante Dakar ak Thiès utal ko benn fond c'est-à-dire que foofu la ñuy xaaree vision. mais lebe fongé li mi jox ouvrier bi nekk sigi bandan ko ma tabaxal la mais loolu ku ne mën na ko loolu mooy vision bi gën a gàtt. ci boo jiitee réew loolu yomb na mais nan ngay génnee mais bu fekkente ni bii lépp lu infrastructure bu coûtee sa état mu ngi jóge ci sa poche waa réew ci ñi gën a néew doole. foofu la yëf yi nekk. moo tax ceeb bi cher. dund gi moo tax dund gi. ndaw yi nga xam dañuy dem te boolewuñu leen ci dem dañu bëgg a seetaan yëg ni ci la ñu bokk doon ay patriotes moo tax yenn saa yi ñu indi ay fitna di toj. alors dañu war a yëg seen bopp ci biir. seen yëf la mais bu fekkee ci litre carburant bi Mamadou Fofana di jënd la ñuy ronqat. kilo suukar bi Mame Mbaye di jënd la ñuy ronqat. kilo ceeb bi Birahim di jënd la ñuy ronqat. benn oto bi Massamba Ndiaye jëlee France indi ko pour mën cee def kalando di fortaatu la ñuy ronqat. dajale ci loolu ngir mën cee génne li Sénégal di fay bor. génne ci li gàddu Sénégal et bul fàtte nii bor bu bëri amul benn solo. Abdoulaye Wade ñaata milliards la fi bàyyi woon ci bor. ñaata la Sénégal am tey ci bor. ñu ngi wax comme taskatu xibaar yi ñu ngi romandak entre ñaata 300 milliards de dette dafi Abdoulaye Wade bàyyi. yoo xam ne moom lañ ci bàyyi fan la bor bi egg. bor bu yokku. bor boo xamante ni bii fii ak téeméeri ak réew mi daf koy fay. génération yi di ñëw. aussi ça n'a pas de sens. yàlla baax na. donc yooyu foofu la ñuy foofu. waaw. je pense que tey infrastructure bu mel ni stade bi. di stade bi xam nga ñu bari dañuy def amalgame na ni par exemple di ko comparer ak yeneen stade yi naan 156 milliards lañ ci def. dañ ko def fii ñu def loolu. yeneen stade yooyu ñuy wax mais ci stade la yem. amul déjà yeneen terrain à côté.
amul piste athlétisme stade athlétisme ci biir amul ay musée amul ay boutique officielle mais tey par exemple je pense que même ministère du tourisme ak yenn ci ay structure lu ci mel direction tourisme ASPT bi Pape Mahawa Diouf dirigé dañu war a xool naka la ñuy rentabiliser également parce que fan yee passé maa ngi wax ci tourisme religieux tey waruñu lu toll ni màggalu Touba wala gàmmu Tivaouane wala yenn ci ay gàmmu yu mel ni fële seen ca Kaolack ñu passé ko par perte de profit nu ñu ko mën a waxee c'est-à-dire que on a des milliers de gens yu jóge bitim réew ñëw ci réewum Sénégal pour teewee màggal Touba wala teewee gàmmu Kaolack wala Tivaouane wala Ndiassane wala feneen te du am benn fonds wala benn xaalis boo xam ni dina ko jural état ci lu jëm ci tourisme religieux réew yu bari Mansour xam na Màkka tey li ko développé tourisme religieux bokk na ci tey ñaata hôtel la ñu tabax ci lu wër lii di Kaaba gi mais ñi ko tabax c'est pas question dama am xaalis bu ma koy tabaxee mais ils en ont profité investir ci ay hôtel tout en sachant que hôtel yooyu ñuy investir dina leen jural dara parce que y a des gens qui viennent de l'étranger ñoo xam ne dañ jël seen xaalis dugal ko ci ça veut dire que ñoom duñu ko perte tourisme religieux boobu tey ci lu jëm ci wàllu sport war na mën a am benn tourisme boo xamee ni mais des gens viennent de beaucoup d'autres pays ñëw pour visiter le stade wala le musée bi nga xamee ne moo nekk ci musée Pape Bouba Diop bi waaw musée Pape Bouba Diop war na mën a générer lu mu ndaw xaalis boo xamee ni peut-être dina mën a contribuer ci entretien wu stade bi pour rentabiliser li nga xam ne moom mooy rentabiliser et cetera donc il faut que sur le plan de la vision que les autorités jàpp naa ne am nañu ni ma amee xalaat boobu wala di Mansour am nañu xalaat bi espérons que ne mais nañu fexe ba dinañ ko réaliser ko wala def ko parce que peut-être que doo ci fayee ko tey mais au fur et à mesure di nga ci am loo xam ne dina mën a féete fenn. aja 3 minutes la ñu am ngir def revue des titres bi Mamadou Fofana il faut mu participer si éducation bi parce que moom xam naa ne tey éducation bi soxal na ko torop rawatina kaas yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy def léegi aja ñu ko door a yéen a kaay groupe des médias la tribune Birahim lu mu wax. waaw bu fekkee ne waa régie mën nañu ko jox. tribune comme yéen a kaay yëpp tey dañoo dellu si ci li nga xam ne moom mooy inauguration bu stade international Maître Abdoulaye Wade apothéose la ko tuddee ni maanaam kon bu doon fête la li mooy le clou du spectacle. ci lu soxal vivre ensemble noonu la ko jàppee nee na daal amul benn coloration wala orientation politique gisuñu fa drapeau APR wala PDS wala ay pancarte APR wala PDS wala Yewwi Askan Wi waaye lépp lu ñu fa gis mooy vert jaune rouge couleur nationale yi ñoom ñoo dominé fépp noonu la ko tribune yéene kaay xëyee fësal tribune nag dellu si na ci doomu Ablaye Wade ndax nee na Karim Wade dañ ko war a delloo ay droit am ndax El Hadj Moussa Cissé bokk ci membre fondateur bu parti démocratique sénégalais loolu la wax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall gannaaw bi mu jëlee turup stade bi tuddee ko Maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi l'Observateur également bu fekkee mën nañ ci jot moom it dellu si na ci inauguration stade des grandeurs ndax lépp daal lu mag la woon artistes yi ñu ngi foon Macky Sall nag moom daa kontaan ba xar kanamam ñëpp mën a gis ci moom boobu lay kontaan ñii di légende du football bi nag ñoom itamit def nañ seen prestation football nañu lu ñu mën def nañu ba pare fàttali nañu ñu bëri ñoo xamee ni peut-être yenn ci ay jamono fekkeewuñu ko ci wàllu football wala ñu ràññee leen gis nañu démb bi nga xam ne nag dans l'histoire également on retiendra que Khalidou Fadiga moom moo dugal but bu njëkk ci stade bu bees boobu di stade Maître Abdoulaye Wade loolu tamit dellu si na ci yéenekaay bi l'Observateur wax na tamit ci wàllu terre ndax ne daal lu tollook fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards dinañu ko dugal ngir jënd juróom-ñaari yeneen train yu bees loole nag muy yéenekaay bi di l'Observateur li mu xëy fësal yeneen yéenekaay beneen bu mu ci am rek ak waa régie ñu àddu ci muy critique le mandat bu mu mën a doon ñoom ñëpp le témoin ñoom ñëpp loolu la ñu wax ci wàllu stade bi la ñu dellu si ci mel ni critique par exemple nee nañu daal Macky Sall le bâtisseur moom daal tabax lay def le bâtisseur nag mooy tey bu ñuy wax Pierre Goudiaby Atepa boobu Atepa ba nga ngay dégg mooy le bâtisseur moo indi turu Pierre Goudiaby Atepa tey mën nañu wax ni Macky Sall Atepa le bâtisseur la noonu la ko yéenekaay bi di la critique di xamle di wax daal ni wane na daal ni ci fan yi ñu mujj li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam ak sañ-sañam ci lu soxal mbirub li ñu ko dénk en tant que chef d'État mu mën a bàyyi turam pour la postérité
ñu xam ne daal ni taxawal na ay infrastructure yoo xam ne daal wane na beneen xar kanamu kii di président Macky Sall ak réalisation stade olympique Abdoulaye Wade muy benn acte fort boo xam ne daal teg na ko ci kanamu ndaw ñi ak monde sportif benn fausse note daal moo ci am mooy sénégalais yu bari yi nga xam ne dañoo bëggoon a dugg ci stade bi ñu mujj leen ko tere ndax wàllu protocole ak yooyu waaye gis nañu fu mu mujjee populaire wala vox pop tamit ci loolu la addu baptême lañ ko jàppee di ngénte goo xam ne daal ngénte gu riche la ku ñu ko tuddee nag doom ji mooy maître Abdoulaye Wade juróomi président ñoo fa nekkoon ay invité de marque tamit ay personnalités sportives ay waykat ay fecckat ak ñeneen ñoo xam ne daal jox nañu ko benn cachet spécial li nga xam ne moom mooy inauguré boobule stade lenn moo ci ñuul ni ko Vox Populi waxee mooy loo xam ne daal tiis la ndax ki nga xam ne moom mooy Recep Tayyip Erdogan président bu Turquie benn ci garde du corps am dafa mujj faatu ci biir cérémonie bi ndax daal dafa am crise cardiaque moom Hayrettin Eren lu tudd garde du corps bu Recep Tayyip Erdogan nekkoon nag kuñ ci ràññee parce que moom moo nekkoon directeur de la branche opération spéciale yore wàllu département protection bu présidence bu Turquie moom nag crise cardiaque moom moo ko faat muy loo xam ne nag donte c'est un sportif nag koo xam ne tamit day yëngu ci wàllu sécurité waaye yàlla moom bu lay moom du xool fu mu lay moomee ak heure bu mu lay moom ak lu tax mu lay jël loolu daal moom moo ko dal kooku nga xam ne moom mooy kii jiite sécurité bu Recep Tayyip Erdogan moo indi sax ni ko yenn yéenekaay di fësale ba kii waroon def tournée moom président wu Turquie en Afrique dafa mujj ci gàntal boobu lay tournée donc xam naa ni démb daal bi ñu paree ci loolu daal ci la dellu kon réewam ndax tamit ku ñu ràññee la ci ñi ko jegewoon loolu di ñaan suñu borom xaare ko àjjana moom nga xam ne moom moo faatu ci circonstances yooyu nga xam ne nag mbirum yàlla la nag. yàlla baax na en une minute rek moom du fa fana jàngalekat yi ñoom Habib ñaanee na leen nañu bàyyi ñaxtu bi ndax nguur gi def na jéego. waaw wàllu njàng meeg njàngale bi moom peut-être li ma ciy wax day gaaw rek rapidement. parce que wax bi jot penser à l'avenir des élèves. waaw parents jot na nag quand même wax dëgg yàlla jàngalekat yi ñu leen di ñaan rek. li ñuy laaj li lu légitime la loolu kenn werante wu ko lu ñu bëgg li lu am solo la mais quand même lii buñ ko naree jàppee fan la xale yi di jëm il faudrait que ñu xalaat surtout ñi nga xam ne dañoo nekk classe d'examen tëddatuñu nelawatuñu tiit nañ parce que xam nga lu gën a metti nga toog 9 mois di carrière di rey sa bopp nga dem ba examen jàlloo parce que dañuy jàpp ne même bu fekkee ne tey jàlluñu am nañ ci tey part de responsabilité donc il faudrait que vraiment ñu leen di woo ci le sens élevé du patriotisme au moins lii nga xam ne état bi proposé na ko. ñu nañ ko jëlagum préfet lu leer dem dellu ci classe yi jàngal xale yi. bu ko defee ñu jéem continuer discussion yi ba léegi war nañ mën a continuer di waxtaan ak état bi. bu ko defee en même temps demain nañu war a rencontrer mais demain quand même nañu lever mot d'ordre de grève bi. ñu jéem a dellu ci classe yi jàppale xale yi bu ko defee li ñu leen joxagum ñu téyendeegum si continuer waxtaan et je crois que c'est possible. jaajëf le pertinent Mamadou Fofana kon nag dañuy bàyyi laaj Mahamadou Mansour Diop mu ñëw ci titre journal bi après ñu ñëw ci commentaire yi. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum di gën a fës ci bopp xibaar yi syndicat national de l'éducation et de la formation la muy sàkku ci état bu Sénégal mu yóbbu salaire u jàngalekat yi ci jële ko ci juróom-ñeent fukki mu yóbbu ko jële ko juróom-ñeent fukki junni yóbbu ko ci téeméeri junni ak fanweer ci bu ñu xoolee ci grade yi ak corps yi nga xam ne ci la jàngalekat yi di nekk safaanu loole nag jàngalekat yi ñu ngi continuer di menacer ni boo sàgganee noppeegu ñu ngir delluwaat ci l'école yi jàngale ji fii ak état bi soppiwul ni muy doxee. sanction yu CEDEAO contre ñii di Mali mu ngi commencé métti ci dawalkatu woto Sénégal yi ndax transporteurs yi def nañu conférence de presse ngir dénoncer fermeture boobee te sàkku ñu ubbiwaat frontière Sénégal ak Mali ci na mu gën a gaawee. dinañ wax itam ci dalloo stade Maître Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio président Macky Sall daal dinay rafetlu jéego international bi di Sadio Mané mi jël ballon d'oram ngir joxe ko ni participation ñu exposé ko ci musée bi ñuy woowee Pape Bouba Diop nekk ci biir stade ba
sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéenekaay yi Mantoulaye Thioub Ndoye Faram Fàcce gi Mambey Ndiaye. Voici. ak audience boobu. Sénégal yi toog di ko wanaasu bàyyi ko mu sedd noonu. di jënd mburu ba léegi. mu fekk tonne ciment ci 55 000 indi ko 70 000. contrôlé wuñ dara. suukar si yokku na léegi 30 000 yi teg na 31 000 la léegi. ceeb bi doon jar 10 000 bi Macky Sall fekkoon 10 500 léegi 16 000 la. commerce boobu moo nañ ko soppi. di ko Aliou Sarr yore la gënoon a dox foofu ndolle. non dañuy wax dëgg. bañ a gérer ay état d'âme quoi. wala kii ñun ñëpp ay père de famille ak mère de famille. loolu am na. mais liñ leen confié ñun ñëpp ñoo ko bokk. secteur boo xam ne dañoo xam ne doxul dañ ci naan dut baram commerce doxul artisanat doxul. éducation doxul. santé agriculture doxul. industrie yow ndox ak assainissement doxul. industrie moom existe sax foofu. moom doo mën a gën ñoom xel existe na. non fu ñu wax ko dee moo gën a lajj ci Sénégal. force ñu président Macky Sall ni ko changé gouvernement xam na ni muy doxee la am réew mais dafa am ay ministères yoo xam ne doxaluñu puusuñu paasuñu. jonkaluñu. am na ban ministre mooy taxaw di annoncé yokkute 25 francs ci mburu gars yi bàyyi mu jàll. non c'est def nañ ci que remaniement ba pare. dafa am réalité boo xamee ni. malheureusement waaw ñu dem nañ ci remaniement ba il faut pare. que nit ñi. Ndeye Saly Diop Dieng ministre de la femme. Mansour, je ne connais pas Aminata Assome Diatta. mais je peux te promettre une chose. gis nga fa mu nekk effort yu mu jàpp ni mu ngi koy def ci ay yokk ak wàññeek yu mel noonu beneen ministre bu ñëw dafa am réalité yoo xam ne ni daan des chocs exogènes yoo xam ne ñun maîtriser wuñu ko Sénégal maîtriser wu ko day jóge bitim réew day ñëw tegu ci kawam ministre bu mu mën a doon xamul tax. mais ni mu amee ci commerce noonu la amee ci enseignement bi. je te donne un exemple je suis d'accord je donne un exemple tey il y a une situation qui est présente dans les pays de l'Est muy ci Ukraine. 9,9 milliards de CO2. États-Unis ñoo topp ci 4 milliards. Inde ñoo topp ci 2 milliards ñu ne woy léegi ñoom. pollueur payeur dañoo polluer ba doyal ñoom développé. ñu ne woy Sénégal ak Afrique bu leen développé quand même. merci ñu xër ñu ñuy xër Mame Mbaye tu as 4 minutes s'il te plaît. merci beaucoup non dafa 4 demal rek. dama jël lekk wépp ko tubaab bi. ayca ñu fës yéene door gannaaw ba mu nuyoo sa mbokki mool ya ñun lébu il faut ñu nuyoo sunu biir. ayca ñu fës yéene ko door wax yéene kay groupe des médias la tribune tey fii la ñu koy defee dafa ñëw ci jamono ji hésitation bi ñu doon waxtaanee sànq si njiitu réew président Macky Sall ngir nag élimaane jëwriñ ji mu war a mën a tabb nee nañ nag bokk na seen yi tax muy hésité résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne ci jongante gox-goxaan yi am na si ñu nga xam ne ni peut-être ndam lañ sa am sentir nañu leen ci biir gouvernement bi waaye am na si ñu nga xam ne nii soo moytuwul dañu war a génne ndax nag seen résultat yi nga xam ne moom la ñu am ci jongante gox-goxaan yi nga xam ne jot nañu ko génne yéene kaay bi di bu groupe des médias la tribune foofu la génne ñëw également ci opposition bi nga xam ne nee nañu ëllëg dañuy amal doxum ñaxtu waa wàllu ndax nag seen ndam li nga xam ne nee nañu dañu ko foqat ñi seen loxo te xel xalaatu ko dugal nañu seen ab recours que dugaloon recours ba noppi rocci ko moo di Pape Demba Bitèye sa diwaanu Kaolack conseil départemental ba xam nga ne installation bi dañu ko annulé waaye nag mujj naa dindi ab recours am ba noppi it bàyyi ñu mën a ngir ñu mën a installé Bengelloune ma nga xam ne mi ngi doon ñaxtu di wax ne ko recours boobee moo tax kenn ñu installé ko mu di nitu Serigne Mboup yi Thierno Bocoum moom it génne na ab bataaxal jëm ci sunu infrastructure yi nga xam ne jot nañu ko sanc ba noppi waaye it ñu gis ne wàllum entretien ba yenn saa yi dafay de supp yëngal ñu jàll ci yéenekaay bi di Le Quotidien nomination du Premier ministre les cas bloquants moom foofu la génne maanaam cas yi nga xam ne ñoom ñoo bloqué mbir yi ndax nag ñu ngi wax ne yaakaar naa ne tey la wala ëllëg rencontre daje bi Mamadou Fofana tey la ministre yi war a dajeex président Macky Sall ñu war a tàggatoo. conseil des ministres bi parce que démb la waroon am donc mu jëwul am mu ngoog kon nag tàggatoo gi dana am lu yàggul dara. impact du TER mu mel ni kon taxi bokk yi jamono jii de mënees nañu wax ne gisatuñu seen bopp ci li nga xam ne moom mooy dem beex dikk bi ndax TER ñu si bëri dañuy dem jël TER 1000 francs moo gën ñuy dem di si bokk yi yéen kaay bi di Le Quotidien foofu la génne également si Bitèye ma nga xam ne recours ba mu dugaloon mujj na ko génne xoolaat ak doxalinam critique yéen kaay dafa ñëw ci président Macky Sall ak askanu Sénégal gannaaw ba ñu dundee mbégte mi ci sunu coupe bi nga xam ne am nañ ko ci CAN bi mbégte mi ci sunu stade bu yees bi nga xam ne Maître Abdoulaye Wade nu ko tuddee ñu ñëw nag bu fekkee loolu yëpp ay génte yu neex la woon yeewu nanu te fa nu yeewoo nag moo di boolu jàmbat lu fees dell li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund gën caa fës yokkuteeg dund gi waaye it crise scolaire bi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi fës génne fantasi ro fasanteeg sikkim ak nag ngornement bi yéenekaay bi foofu la génne di critique booy jinne
moom juróom-benn weeru kaso yow miy tëdd dañu ko tëj loolee nag dogal ba démb la wadd opposition bi nee nañu seen ndam dañu ko bëri na ci ay gox-goxaan yu nga xam ne dañu ko foqati loolee ci boppam lañ mënta muñ moo tax ëllëg dañuy amal ab doxub ñaxtu autorisé nañu ko am déet du ñàkk di ngeen am xibaar yi. ñu ñëw ci l'observateur yéenekaay ñëw ci crise scolaire bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee léegi ak nag équation bi nga xam ne moom la ñu teg ci table ji bu ñu ko saafara ndongo yi mën a delluwaat ci li nga xam ne moom mooy classe yi 300 heures yu nga xam ne nii ndongo yi perte nañu ko te waroon kaa def ci classe yi ñu ne nag nees mën a def ngir nag xoolaat ba ndongo yi du ñu loru ci li nga xam ne moom mooy examen yi ñu dëgmal programme bi ñu allégé ko loolee bokk na ci la ñu xalaat yéenekaay bi di l'observateur foofu la génnee quotidien dafa ñëw ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu diwaanu Touba nekk sous perfusion ndax hôpital ba moo gën a tawat waaye tawat ya loolee la ko bëgg a andi si firnde ndax nag ñàkkum ndox bu nga xam ne nii nee nañu ñu ngi koy dund si diiru ka ñetti weer foofee sa l'hôpital ba loolee nag sànq ñu ngi si doon waxtaane ani kan moo sooke mbir ya ani ña ñoo waroon ut saafara gi tawtuñu ko en tout cas yéenekaay bi ñëw na sa yéenekaay bi ñëw ci ba tey kër docteur ak Direct News mu ne aux conséquences macabres conséquences yooyu lan moo ko waral moo di ay chantier bu nga xam ne amal nañu ko ci service neurologique bu hôpital Fann bëri na si ñu nga xam ne nii dañuy feebar buñ leen di évacuer si yoon bi la ñuy faatu ndax ñàkkum prise en charge le quotidien jàll nañ ci sànq mu di nomination cas yi waaye également Sud Quotidien ñëw ci absence de politique de consolidation bi ñu war a kon rek mise à jour jëm ci constitution du Sénégal mu mel ni it Direct News sànq ñëw na ci hôpital Fann bi les relations ambiguës diggante président Macky Sall ak nag maître Abdoulaye Wade diggante bi daal nee nañu bëri na ci lu sëlëndëm te dafa mel ni nag jamono ji président Macky Sall moo yor volant bi fu ko neex lay jàdd te président Abdoulaye Wade dafay topp ca ginnaaw rek bés yéenekaay muy di yéenekaay boobu di bés le jour parrainage ak caution pour les législatives mu mel ni kon nag jamono ji ña nga nekk ca waxtaan wa de ña nga nekk ca waxtaan ba ndax ñu ngay xam ne ni kon non aligné yi ñoom ñu ngi proposé 5 millions ngir nag mën a bokk ci jongante législative yi Benno Yewwi et les législatives les clés de la victoire Walf Quotidien jamono ji ku si nekk mi ngay togg teg cay plan ngir nag législative yi ñu dëgmal nga daal di si am ndam hausse des prix de certaines denrées mu mel ni kon jamono ji ña koy dund dëgg nag maanaam njokkute njëkk yi askan wi di dundee moo di ñi nekk yi ñu yor restaurant yi ak gargot yi ndax fu mu nekk nii mën nañu yokk njëgal plateau ceeb bi ndax nag xanaa rek ñu wàññi quantité bi ñu leen di jaay bi ñu lay jaay mënees na laa bañ a suure le témoin jëm ci sunu président Macky Sall ak ndaw yi jamono ji dafa mel ni ñu ngay tàmbalee joxante loxo ngir nag dunda mbégte mi wala jibboo ndax nag gis nañu ndaw yi ñu daan ëpp ñu daan wàcc si mbedd mi di fippu waaye nag jamono ji président Macky Sall bu wootee ngir nag maanaam woote mbégte stade bi kan bi ndaw yi ñoom ñoo ci ëpp ñuy génne ndax question la le témoin nee na ndax jamono ji ndaw ñi ak président Macky Sall dañoo tàmbalee jibboo am déet yéenekaay bi moo laaj question boobu elage question kese la les échos man nag maa ngi xaabaabal de 8h01 que bàyyi ma jeexalee ma xool ma tànn benn rek jeexalee fa wàllu dévoile le hold up waaw loolu mooy seen marché bi wax nañu ko ñu ñëw ci fuite audio lii quotidien Sadio Mané stade bi yooyu yëpp ñëw nañ ci l'observateur ñëw nañ ci Vox Populi département bu Kaolack Pape Mademba Bitèye wax nañ ko fu mu nekk nii dellu na ginnaaw maire bu Diamniadio nag dafa maire bu Diamniadio dafa mer ndax bi ñu inauguré stade bi nee na bokk ci accueil ba te moom mooy maire ba moom mooy premier magistrat bu Diamniadio donc moom moo war a dalal gan yi war leen accueillir moom Mamadou Moulay nee na tribune officielle ba sax kenn jox ko fa place donc moom kenn fullaalu ko si ndaje mi te ndaje mi nag wax fa dëgg neex yàlla du ci kalando du ci taxi du ci kii moom Boeing la ci. c'est vrai que découpage administratif bi. waaw nee na kenn faalew ko ci. statut bu Diamniadio Macky Sall. ah Diamniadio bu waa Diamniadio. Diamniadio Macky Sall war nañ ko limité quoi. parce que ñaari Diamniadio moo am. Diamniadio VIP. Diamniadio ba woon. xam nga Diamniadio Macky Sall dafa laal ci suufu Bargny laal ci suufu daanaka sax tënkee pratiquement. moo tax foog ñu délimité Diamniadio bu président Macky Sall. Diamniadio VIP. ak Diamniadio kan nag. dëgg la mais Diamniadio am na abri provisoire. si waaw mais dafa am Diamniadio bu président Macky Sall parce que yow boo awee péage bi. fi ngay duggee Diamniadio ba àdduna yi nekk àdduna
foofu dañ ci bu ñu fa mosaan toll ñu ngi toll ak Bargny la ñuy wax. ay guy rek nga daan gis tool yi kànjay ba waa Bargny yi. ay guy rek nga daan gis. Sénégalais entièrement à part Bamba Ndiaye SA nag bi ñuy tabaxaat building bi xam nga ne dafa am kii moom moo gañewaat li nga xam ne mooy marché bi. loolu dañ ko war a wax parce que Bamba Ndiaye quand même. ba léegi nga bëgg si wax. non dinañ ci ñëw suba dafa lakkoon dafa lakkoon. loolu la xëy na nangu nag. nee moom moo gañewaat nañu jaar ci xibaar léegi incha allah. xamoon naa ne su bëgg nit ñi foofu la di. non loolu la xëy na nangu nag vraiment comme moom moo ko tabaxoon moo xam fa lakk. war sa gëm la billaahi war sa gëm la juróom-ñetti waxtu salaamaaleykum li gën fees ci bopp xibaar yi crise scolaire bi nga xamante ni bii fukki semaine yoo xam ni kenn jàngiwul defuñu évaluation ni jàng loolee nag metti na lool ñi nga xam ni ñooy gouvernement scolaire bi ba tax tey 9h daañu wàcc ci mbedd mi ci obélisque lañ joxante dox daje incha allah ngir manifester di ngeen dégg réaction koo xam ni nekkoon na ay jamono secrétaire général bu SAEMS CUSEMS jàpp na ni situation yi fi nekk nii dafa catastrophique. Coordination bu opposition bu Pikine moom itam dana doxu ñaxtu aljuma bi ñu dëgmal la muy exiger mooy ñu respecter li bàyyeekoo ci électorat bi ñu weesu nit ñi nañu tànne ak nañu fale nañ ko respecter foofee ci département bu Pikine Cheikh Dieng ak ñi mu àndal tey jii la ñu gën a dénoncer ni élection yi am na càcc. Sport Baye ma Anta Mboup moo koy faram-fàcce ci xibaar yi yéen kay Mantoulaye Thioub Ndoye faram-fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye. nekkoon xam ngeen fu mu yegg fu mu fekkoon tonu ceeb nga tonu ciment 55 000 léegi mu ngi ci 70 000 ñett yooyu ñu annoncé noonu muy suukar ak diw ak saabu laa ni wàññeekuwul 25 yi yokk ci mburu mi da ngeen ko xeeb ban kii lañ ko ci yokki et mu ngi nar a continuer di yokkuwaat c'est-à-dire que xam nga lan la ñu dem à la base à la source vérifier ba xam yokkute gi ñu annoncé ci conseil des ministres lu ñu war a dugal ci Sénégalais yi la wala dette bu def contre-attaque que lii ñu ñuy gëmloo du réalité sur le terrain wàññite amul par rapport ak réalité bi nekk sur le terrain waxuma li nekk ci papier ak li nekk ci ay bureau mais sur le terrain wàññite amul laaj la ñuy jënd détail laaj la ñuy taaba jënd ay génn wàll li ba suukar laaj la ñuy taaba jënd ay tappeti diwlin Yacine wàññite amul yow boo taxawee naan génn wàll li ba ceeb nga yow ba nga juddoo ba léegi mosoo jënd genn wàll ba ceeb. Mansour arrêtez mais Mansour non je ne suis pas d'accord lan moo la si leer nga baal ma dara leeru la si. confirmé ko ah non je suis désolée non du ma fi nekk di ko confirmer parce que c'est peut-être xamaa mais Mansour là je ne suis pas d'accord avec toi da nga xam nan laa yeewoo da nga xam nan laa dëkkee da nga xam nan laa mel ba ma juddoo ba léegi nii ngeen baal ma ak Mansour là je ne suis pas d'accord kam moo la wax jaaruñu ci ñàkk fii ku fi ne jaar nga fi ci ñàkk kenn mosoo fi gis kenn ku fi judd avec une cuillère d'or wala d'argent waa ngeen baal ma Yacine journaliste bu nguur annoncé wàññite li jaadu woon nga yabal sur le terrain ñu xool la moo nekk réalité de prix consommateur bi dafa sonn woo ñoo xëy bombardé leen ni Macky Sall wàññi na président Macky Sall wàññi na bombardé leen ak même information boobu étouffé leen alors que c'est pas du réalité sur le terrain. En tout cas mais El Hadj xam nga yaa ngi naan journaliste yi mais ku ci nekk xam nga la nekk sa poche peut-être yow wala keneen mën nga wax ci sa bopp waaye li wóor mooy suukar maa ngi naan 650 mais jënd naa suukar 700 francs yàggul dara 700 francs le kilogramme est-ce que peut-être que ma ko jaay moom moo ma nax wala man maa comprendre wala je ne sais quoi mais 650 700 francs la doon jar bon ça c'est pour man wàññi comme ni nga wax fi ma d'accord mooy ni dafa am prix fu mu tolloon en 2012 voilà mu am yokkute bu am tey ñu ne ni am na luñ ci wàññi luñ ci teq est-ce que luñ ci wàññi rejoindre le prix bi amoon 2012 ça c'est une autre interrogation mais man jàpp naa ni c'est bien mais peut mieux faire xamul tax ma ne peut mieux faire il n'y a pas que le sucre wala le riz wala li ñu woowee diwlin moom mooy dund askan wi moom mooy lu mën a jàppale askan wi tey am na yeneen i domaines yoo xam ne askan wi mu ngi ci bëgg a dee location bokk na ci voté nañu fi loi ne ni dañoo tënk location ci wàllu surface corrigée danga bi mètre carré dëkk ba ngay dëkk wala gox bi nga dëkk fii la war a yem mais ba ñu ko defee ñu appliqué ko tuuti ci ay quelques mois mais gis nañ fu mu mujjee
ka la doon wàññi woon léegi fexe na wut sax prétexte su génn la ne damay defaraat sama kër pour mën a delloo soit prix yoo xamee ni waxuma delloo prix yu avant yi sax mais yokk encore prix mais où est l'État dans ça alors qu'il y a une loi qui régule normalement le prix de la location ça veut dire que teg nañ fi ay loi mais application bi amul nga jógee ci wàllu location ñu ngi wax sànq ci wàllu courant mais am na ñoo xam ne tey seen njëgu courant même bu dee woyofal mais dis na ci ñoom est-ce que duñu ko wàññi loolu bokk na ci li ñu war a bokk na ci li ñu war a wàññi am na leneen loo xam ne tey maa ngi koy wax sànq xam nga maay wax fan yi maa ngi koy wax ci Mansour Diop démb xaw ma bëkki démb te boobu coow li sax ñëwagul démb mooy ci wàllu blé bi xam nga actuellement ils vont aller ci benn situation boo xam ne meunier li ñu yoroon ci blé defar ci farine war ci defar farine seen stock boobu bu jeexee fan la ñuy jëli jee blé bi mu war a doonaat beneen problème boo xamee ni ñi leen doon jox blé fi ñu toll nii téye nañu seen blé muy Russie muy Ukraine muy dëkk yu mel noonu parce que ñu ngi ci benn guerre léegi ñun ñu war a nag doon ñii nar a subir les conséquences donte li ñuy woowee ay choc exogène la yuy jóge bitim réew dal ci suñu kaw mais c'est une occasion également tey nos états africains maa ngi koy waxtaan ak sama benn xarit sànq Souley Diouf mu koy nuyu au passage war nañu seet nan la ñuy mën a def ba ñun lu ñu soxla ñu mën ko amal suñu bopp li ñu naan coopération wala échange yu am sud-sud la ngay soxla nga ne blé nga bëgg waaye Russie donc ñoo la ko mën a jox wala États-Unis waaye ñoom la ñu yore ñu ngi koy tënk de téye ko parce que ñoom ñoo ko soxla maïs bii nii ñoom soxla nañ ko mais nañu dem ci li nga xam ne moom mooy consommer local xool yeneen produit de substitution la ñu mën a am en Afrique ñu yemale ko si suñu biir en Afrique bokk na ci tey lu président bu Union africaine war a xeex muy Macky Sall mooy fexe ba man sama présidence naa fexe ba bu mu am ci wàllu guerre yi am ca Mali wala coup d'état ba am ca Burkina Faso wala bu am feneen mais tamit sur le plan économique naa fexe ba Afrique tey ma mën leen a proposer man ak samay naataangoo chef d'état ay solution ba nga xamee ni si Russie bëggee ñëw moom boppam par rapport ak li mu bëgg tënk ci wàllu Europe de l'Est wala Est bi boobu pour dello soit ci URSS doonaat benn pôle boo xam ne day am doole États-Unis am dooleem Union européenne am dooleem mais Union africaine tey war na am dooleem sur le plan économique également sur le plan économique comme sur le plan militaire peut-être que dina jël temps mais sur le plan économique war nañ dem ba moom suñu bopp ba nga xamee ni yenn choc exogènes yi néew ma dul am de mais dina xaw wàññeeku ci ñun ba nga xamee ni nañuy wax li Mansour di wax naa ne mais bu ñu amul blé nañu wuti mboq wala la ñu wuti leneen loo xam ne dañ koy defaree mburu mais day fekk tamit ñu mën ko tàggat suñu bopp ba nga xamee ni yow doo dem ci Russie parce que mu ngi lay jox 300 et quelques milliards de francs CFA yoo xamee ni da la koy exportel lépp mu ngi jëm daanaka ci blé li ci ëpp après bu sa meunier yi jeexalee ñoom Babacar Ngom Sedima ñoom NMA Sandoz et cetera bu ñu jeexalee ñoom stock bi ñu yore woon après les boulangers les meuniers au Sénégal vont te dire on est obligé d'augmenter encore le prix du pain alors que juróomi dërëm bi ñu ci yokk déjà indi na problème ci askan wi ça veut dire que tey il y a un problème de fond et ce n'est pas benn une heure de temps ñu ne ministres yi ñu ngi def conférence de presse pour expliquer la baisse sur les prix de certaines denrées de grande consommation mais il s'agit d'un problème boo xamee ni peut-être à court ou moyen terme Afrique ci boppam ñoo war a jël seeni engagement pour defaraat seen bopp. merci beaucoup Birahim Dia. Rachid Ba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. mburu am réew. mburu mboq am na fi. bu ñu ko mënta contrôler normal mu nekk benn ñebe am na fi mburu bu nekk am na fi gaa yi ki jëndul rek. mburu yëpp am na fi jamono. dañ daan naan kilo ceeb gaa yi ki jëndul. nangam lay jar Dakar boo demee Thiès yokku na dërëm boo demee Saint-Louis ak Louga yokku na ñaar dërëm. jot na de. boo demee Tambacounda yokku na ñetti dërëm. c'est-à-dire que fii xamoo kilo ceeb lu muy jaar marché bi amul contrôle li ma wax noonu xoolal virgule du ci dañ. xoolal fu ñu mën di jaay kilo suukar 650 wala 700 ka ko doon jaay dafa jalgati mais Aminata Assome Diatta mu jiite ay garde ñu contrôle ñu dugg ci marché di nangu ko jaay lu ëpp kilo suukar 500 te dama ni man ba dimanche bi may ataaya kilo suukar 600 laa ko jëndee yóbbu ma fu mu yokkoo woon ku mu neex na nga yokk parce que ba léegi ni marché bi li may koy faral di wax ngeen di reetaan comme mool wu dagg amul contrôle di nee nañu 600 ba léegi am na boutique yoon boo fa demee doo ko jëndee 600 c'est-à-dire que il faut ñun ñu wàcc sur le terrain def investigation génne coono ak souffrance u Sénégal yi bañ a annonce gouvernement bi ñoom ay soi-disant mesures yi nga xam ne jël nañu ko Sénégal yi dañuy souffrir
Sénégalais ñu ngi souffrir ci yokkute gi gars yi ñun ñëpp dégg nañ ko te yàgg nañu ko jàmbat alors lu mu ci manti doon ministre bi dina amal tey ji janox taskatu xibaar bi 9h jotee ngir expliquer seen yokkute gi wala seen wàññite gi nu mu fa demee ay ca may nuyu baax sama mbokki mool yi nga xam ne fajar gu jot dañuy teewlu ñenn ñi biir géej la ñuy teewloo wala di ñu seetaan si seen portable mais remercier sama rakk ji Marie Ngouda moom moo ma joxaat ensemble bi tey jii depuis xaar yàlla Marie Ngouda waa Marie Ndiaye voilà ñu koy door wax yéen kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci wàññite gi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq ba léegi jëm ci li nga xam ne rek mooy li askan wi di dundee ndax bëri na ñetti ay produits yu nga xam ne tànn nañu ko ceeb dëwlin ak suukar si wàññi nañu ko moom président Macky Sall loolu la xabaar ni ki démb ci yéen kaay groupe des médias dikkat ci nee na nag jamono ji askan wi tàmbali ni ñoo reetaan bay kekke en tout cas lu mu ci manti doon yéen kaay bi foofu la génnee coordination bu FNR mu mel ni kon nag Mactar Sourang ma ko yoroon fu mu nekk nag mission jeex na ca dakkal nañu ko yéen kaay groupe des médias foofu la dikk ñaari weer ñu toog ak 24 jours yu nga xam ne ndongo yi demuñu l'école maanaam dañoo nekk di grève ba léegi loolee nag sabab na démb ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi wàcc fii ci diwaanu Dakar sa place de l'Obélisque daal di fay amal ak toogaanu ñaxtu le député du peuple mi ngi ci wàññite gi ba léegi mais El Hadj yow mën nga jënd 600 mais man ma nekk fi jënd 650 Birahim jënd 700. non li mu bëgg ñu ragal yàlla si parmi kenn ose jënd libre ceeb loolu fan la am. mais am na ñu koy jënd pour défendre nguur gi pour lan. am na ñu koy jënd bu ñu défendre nguur gi parce que wàññite amu fi. mais wàññite amu fi bañu ragal yàlla ci li ñuy wax wàññite amu fi waaye. non Mansour là je ne suis pas d'accord. pourquoi vous dites que ragal yàlla wala ñàkk ragal yàlla. wàññite amu fi wàññite amu fi yow xamal li ngay dund man ma xam li may dund rek. wàññite amu fi. non Mansour ne me mettez pas en mal avec les gens quand même. s'il vous plaît. wàññite amu fi Yacine. non je ne suis pas d'accord avec vous. wàññite amu fi kon nga cautionné li ma wax. kon nga cautionné ngay ne li ma wax. waa léegi yéen ñaar ku si nekk sa position ku si nekk wàññite amul wàññite am na. kon nga cautionné li ma wax. mais moom dafa xam lan lay. Yacine ñu dem ci bopp bu ma la jugé li nga dund nga cautionné li ma wax. non Sénégalais yi wàññi dunduñu wàññite. je ne dis pas que. da nga wax ni Sénégalais yi dunduñu wàññite loolu la c'est pas vrai. mais Mansour li ñuy wax les Sénégalais souffrent. ça n'a rien à voir avec ce que les Sénégalais sont en train de vivre. Les Sénégalais souffrent. Un journaliste n'a pas le droit de défendre ce qui se passe dans ce pays. Parce que les Sénégalais souffrent. Tu es un journaliste, non? Non, mais c'est pas possible. Mon Dieu. Mais fini, amuñu droit am seen liberté d'opinion, c'est quoi ça? Est-ce que man dama ne en aucun cas ni que ni Sénégalais yi dunduñu li ñuy dund dafa metti man li ñuy dund loolu laay dund. Yacine ma nekk Sénégalais de pure souche. bu ñu ko cautionné amu fi il faut aller sur le terrain. yéen ñaar ku si nekk il faut aller sur le terrain. ku si nekk ni nga ko yëgee dañuy def investigation pour bu fekkee dañu tegal loo xamante ni bii jaaduwul ba ñu sukkandiku ci kayit yi weddi ko par matériel. mais matérialisé ko. être sur le terrain weesu yow mii borom kër ngay dem jëndi. yow mii borom kër waaw même ma termine man mu yow xam ne kenn jëndul kilo ceeb il faut qu'on l'accepte. non attention Mansour déet Mansour loolu xamul tax dama ci d'accord. day sant yàlla jënduñu kilo ceeb parce que da ngaa xamul ba wàccu sur le terrain rek gis ñi may gis ñuy xëy raasi dem jaay potu dem pour jënd ci kilo ceeb ndax ba ma la ne jënduñu kilo ceeb man ak yow. doo ko weddi neel yow jëndoo kilo ceeb. jënd kenn désolé. neel yow jëndoo kilo ceeb. am na yow Mansour kaay ma xamal la am na si journaliste yoo xam ne Mansour am na si journaliste yoo xam ne tey jii dañu boo xefee génn nañ leen seen local seen fa ñu dëkk. mais sac la ndax amuñu xaalis. xam nga da di sac si ñun. Sénégal nit journaliste nit la aussi. saaku ceeb ngay jënd waaye yàlla xam na ni. am na ñoo xam ne est-ce que ndekki nañu tey ci fii ñu taxaw nii ci plateau bi yàlla xam na ni am na ñoo xamee ni kilo ceeb boobu. yenn saa yi liibaru ceeb la ñuy jënd. maa la ko wax nag taf yëngal. sac la donc ñuy xalaat ci yow. yàlla baax mais sant yàlla ñu ko mën a waxee. Vox Populi dafa ñëw temps bi sax pratiquement dem na ndax Mansour ak Yacine. denrées de première nécessité ceeb diwlin suukar président Macky Sall wàcc na prix yi en tout cas information boobu la joxe lii tax mu wàcc ko nag 50 milliards la génne teg ci table ji ni ab subvention ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di Mactar Sourang ba nga xam ne quitté na coordination bu FNR mu ngook les élèves envahissent la place de la nation loolee démb la woon jëm ci ñaxtu mi nga xam ne ñu ngi koy amal jëm ci wàllum njàng mi bés yéene kaay foofu la génne si wàññi teg njëkk yi mu mel ni jamono ji nag ménage yi maanaam borom kër yi góorgóorlu yi fu mu nekk nii poos yi mi ngi tàmbalee ku mu ne am na ak renfort bu nga xam ne xaw na ci dugg ndax njëkk yi nga xam ne nee nañu wàññi nañ ko wàllum njàng mi démb ndongo yi wàcc nañu ci mbedd mi di yëngal ku ci mel ni député Marième Soda Diagne ma nga ca woon moom ci boppam sàkku na nag ñu toog waxtaan ndax tey jii syndicat yi gouvernement bi dañu fas yéene daje ngir nag waxtaan bu mujj ñu bëri njortees nañu kon foofu la moom lay doon. Sud Quotidien ñëw ci fixation de la constitution aux législatives
tey jii ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome dafay toog ak opposition bi ak les non alignés ngir nag ñu xool caution législative bi ci nan la ñu koy tënk ñaata la ñu koy def loolee nag dinañ ko waxtaan Sud Quotidien ñëwaat na ci wàññiteeg njëkk yi ñu ñëw ci ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy élèves yi au le ton yëkkati nañ seen kaddu Guy Marius Sagna ngi nii mais député Mariam Soda mi ngi nii ñoom ci boppam ñoom ñoo gunge ndongay dikke leen renfort ndax nee nañu nag li ñu toog ci mbedd mi te jànguñu bari na lool ñaari weer ak 24 jours yaakaar naa ne kuñ ko wàññi si sap njàng yaakaar naa ne it examen yi bu ñëwee la nga cay xam yaakaar naa ne du bari lu mu ci manti doon yéenekaay bii di l'info foofu la génne le soleil yéenekaay nee na le président Macky Sall soulage les ménages ndax nag njëgal ceeb bi njëgal diwlin bi 1200 la teggi nañu si li nga xam ne rek 100 francs donc 1100 francs lay jar riz brisé non parfumé 15000 la woon saagu 50 kilos mi ngi si 13750 suukar 625 léegi delloo nañ ko ci 600 subvention nañu également riz paddy bi ñuy béyee fi 32 francs CFA mu ngook njëkk yooyu la ñu génne jëm ci wàññite gi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee mu mel ni ci li dogal bi njiitu réew mi jël président Macky Sall ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy au bord du chaos muy coow li dox ci diggante Ukraine ak sa Russie muy li Birame Touré maîtriser lool nag xam naa bu ciy wax moom Birame Touré dafa maîtriser coow bi diggante Poutine nee na xeex loolu waaye ku xeex ku muy xeexal ku ko jàppale mu dugal la ci xeex bi waaw Poutine moom loolu la wax moom donc ñi nga xam ne seen xurfaanu jàmbur bu ci gën sa xët nee na di nga daj loo xamee ni doo ko mës a daj nee na di nga daj loo xam ne mosoo ko daj ci kër àdduna loolu mooy am naa bombe nucléaire mën naa la ko teg waaw nañu dimbali rek nañu dimbali ñun moom wax naa dañu toll sax nucléaire ñun fu mu nekk suñu inauguration la ñu tal ak avancement dëkk bi ndax jéego yi ñu tegu nii daal yàlla buñ ko teggi naw njëkki di gën a wàññeeku ñu gën di am ay infrastructure Sénégal jëm kanam L'As Quotidien dafa ñëw ci Serigne Mountakha mi nga xam ne yaakaar naa ne élément bi jàlloon na tës sax ay fraudeur gannaaw nag ba benn fraudeur bi ñu ko dàqee ba mu dugg Touba xam naa oto bi def choc mu faatu Serigne Mountakha nag nee na ñu dàq na douanier yi foofee sa diwaanu Touba génn na leen fa moom dogal boobu la jël en tout cas yéenekaay bi dikkaat na ci moom L'As Quotidien kon nag yaakaar naa ne dañuy jeexale ci artistes yi nga xam ne dañoo mer ba futt lii Quotidien révolte des artistes jëm ci inauguration bu stade bu Maître Abdoulaye Wade foofee sa Diamniadio Wally Ballago Seck nee nañ dafa bokk si ñiy mer waaye également Cheikh Ndigal Lo dafa bokk si ñiy mer Pape Cheikh ñoom it dañoo bokk si ñiy mer ani lan moo leen merloo jënd leen lii yéene kaay ngeen daal di koy gëstu du ñàkk di ngeen ko xam li ci biir kon nag 8h04 Yacine xaabaabal nañu ñu jàll ci faram-fàcce journal bi. aywa ñu dem jàll ci xibaar yi léegi lay doon ñu ànd seeg Hadj Mansour Birahim Diadji Touré moom Mbaye Ndiaye merci Mamadou Fofana. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi annoncé nañu wàññite as lëf ci dund bi loolee ngi tukkee ci ndaje bi nga xamante ni bi conseil des ministres la woon ni ki démb dina ci dellu siwaat ci jamono jooje itam ñu ngi nemmeeku ak yokkute ci secteur aviculture nga xamante ni bi faw mu feeñ ci yokkuteeg njëgu ginaar yi ci wàllu éducation itam tey syndicalistes yi daañu dajeek nguur gi démb lañ ko jàppoon dàq ko ngir xëy na mën a dëppoo ci kaddu ci mën a dakkal grève bi nga xam ne démb am na élèves yi doon def manifestation ngir fukki ay bis yoo xam ni jàng amul ci Sénégal beneen daje itam bu ministre de l'intérieur di seq ak parti politique yi ngir waajal élection